أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. ala kulli haal ñu fas yéene ñëw suñu ñaareelu pàcc si buntu bii di alxaal. bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si pàcc bu njëkk bi moom la ñuy jàngale woon moom la ñu indi woon. tey nag ñu fas yéene indi ñaareelu pàcc bi incha allahu rabbi. buñ si noppee suñu prochaine leçon incha allah rabbi ñu toog a dugg nag si xaqiqatul xaal mooy anwaul xaal mooy xaal ñaata pàcc la am incha allahu rabbi bu ñëwee si bunt bi xam naa ndànk-ndànk lañ koy def bu bunt bi jeex parce que bunt bi bari na ay misaal yu bëree bëri yu si nekk mooy al anwaul xaal. kon ñu ñëw si ñaareelu pàcc bi moom la ñu eggali tey bu ko defee nag ñu yamale ko foofu suñu ñëwaatee ñu mën a dugg si al anwaul xaal mooy pàcc xaal ak ñaata pàcc la am ak lan mooy iraabam incha allahu rabbi. kon bu fekkente ne yaa ngi doog a tombek suñu vidéo rek xanaa rek ma fàttali la canal bi dañ fi faral di fi joxe leçon jëm si nahwu ak iraab. kon fekkente ne yow mi di seetaan nahwu ak iraab yitteel na la kon jàppal ne canal bi sa canal la ñu ngi lay ñaan nga abonné wu nga activé cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. ala kulli xaal mu ñëw si misaal yi mu ne bi'tul qutna malhujan bi'tu al qutna malhujan bi'tul qutna malhuja bi'tul qutna malhuja. boo koy firi mooy bi'tu mooy jaay na bi'tu mooy jaay na gis nga bi'tu mooy man mi di wax ak yow jaay na mais su ma waxee bi'ta mooy yow mi jaay nga. bu fekkente ne ku jigéen laay waxal dama naan bi'ti damay kasara taa bi nga ne ma ne ko bi'ti mooy yow mi ku jigéen ki jaay nga. mais su ma damee ma ne bi'tu loolu man mii di wax man maa jaay moo tax mu ne bi'tu jaay na al qutna mooy coton qutna moom mooy coton mu ne jaay naa coton malhujan mooy coton bu ñu tànn waaw xam dañ kaa tànn ba mu set wicc amul benn mbalit amul dara waaw dañ kaa dagg tànn ko ba mu set wicc mooy malhujan. jaay naa coton boo xamante dañ kaa tànn xam nga su ma waxoon bi'tul qutna mooy jaay naa coton loolu doo comprendre lu ma la bëgg a wax bu ma yemalee foofu su ma yemalee foofu wax bi su ma nee bi'tul qutna rek ma daal di ko yemale foofu doo comprendre parce que xamoo ban façon coton laa jaay. xamoo ndax coton bu set la bu ñu tànn ba mu set la xamoo ndax coton bu tilim la xamoo ndax bu ñu tànnul la yow xamoo si dara. mais nag su ma la waxee malhujan ma yokku si ma ne malhujan mooy bu ñu tànn ba mu set wicc voilà kon yow di nga xam ban façon coton laa jaay loolu la ñuy wax xaal. kon boo ko iraab bi'tu fi'l ak fa'il la bi'tu fi'l ak fa'il la bi'tu fi'l ak fa'il la jàng nañ ko si ginnaaw lu mel ni zahabtu ra'aytu darabtu nimtu ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk iraab waxoon nañ ko si juz'u saani bi iraab bi. bi'tu ba'a fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatin wahidatin. boo pare nga ne watta mooy bi'tu watta damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. iraab bi répété nañ ko répété ko du benn du ñaar si leçon yi yaakaar naa ne war ngeen kaa comprendre bu baax a baax. mais nag fekkente ne comprendre nga iraab bi bu mu baax a baax
boo ne bu la neex nga ne biitu fi'l ak fa'il parce que ba mooy fi'lu bi mooy fi'ul maadi bi tu bi moom mooy fa'il moom mooy damir bi moom mooy fa'il kon biitu da nga naan fi'l ak fa'il alqutna moom mooy nekk maf'ulun bihi fi'lu bu ñëwee fa'il ñëw maf'ulun moo ci tegu kon alqutna moom mooy maf'ulun bihi moom la ñu jaay léegi malhujan mu nekk xaal malhujan moom mooy nekk xaal waaw malhujan xaal mansuban alal xaal ngay wax kon biitu fi'l ak fa'il alqutna maf'ulun bihi malhujan mu nekk xaal ñaareelu misaal bi tamit noonu la mu ne laa tashrabil maa kadira laa tashrabil maa kadira laa tashrab mooy bul naan almaa ndox kadiran mooy ndox boo xamante ne bu setul waaw ndox boo xamante ne dafa am calcaire moom la ñuy wax almaul kadira ndox bu setul waaw ndox boo xamante ne sellul moom la ñuy wax almaul kadira mu ne bul naan ndox moo xamante ne bu setul ndox mu setul bu ko naan léegi boo ko irab la xarfu nahyun wa jazmin la xarfu nahyun wa jazmin la léegi tashrab la waroon nekk mais boo xoolee fii dane tashrabi am na lu tax mu ne tashrabi parce que munoo wax laa tashrab munoo wax tashrab nga daal di sukun baa bi nga ne tashrab ba pare nga ne alma foofu ñaari sukun dañ fay tase jàng nañ ko ci ginnaaw mooy wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayn ñaari sukun saa yu tasee dañuy jël benn sukun bi ñu def ko kasra ñu bàyyi beneen bi mu nekk laa tashrabil maa laa tashrabil maa si nga koy mun a wax mais boo ne laa tashrab ba pare sukun baa bi ba pare nga sukunaat laam bi nga ne almaa foofu day diis moo tax léegi baa sukun bu naroon nekk ci baa bi mooy laa tashrab sukun bu waroon nekk ci baa bi moom ngay daal di jël nga daal di koy kasra nga ne laa tashrabi gis nga bàyyi sukun bu nekkoon ci laam bi nga ne laa tashrabil maa si lay neex a wax ci làmmiñ mooy laa tashrabil maa kadira moom la ñuy wax liltiqaa'i saakinayn kon laa xarfu nafyin wa jazmin tashrabi fi'lu mudaari majzumun bila waaye nag wa alaamati jazmi as-sukun boo pare nga ne wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayn dañ kaa def kasra parce que ñaari sukun ñoo fi tase laa tashrab la waroon nekk tashrab bi sukun yi bàyyi loolu la waroon nekk mais nag danga kaa kasra baa bi lu tax li la wa hurrikat bil kasra nga daal di kasra baa bi nga ne laa tashrabi lu tax parce que liltiqaa'i saakinayn ñaari sukun ñoom ñoo fi tase mooy sukun bu waroon nekk ci baa bi mooy laa tashrab ak sukun bu nekk ci laam bi mooy laa tashrab loolu doo ko mun a wax kon sukun bu nekkoon ci baa bi moom ngay jël nga daal di koy def kasra nga daal di kasra baa bi nga ne laa tashrabil maa kadira kon laa xarfu nafyin wa jazmin tashrab fi'l mudaari majzumun bila naahiyatun waaye nag wa alaamati jazmihi as-sukun waaye wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayn wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayn ngay wax léegi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yow mi laay waxal laa tashrab bul naan yow mi may waxal kon yow yaay faa'il bi kon faa'il bi anta la almaa moom mooy maf'ulun bihi mansubun almaa mooy maf'ulun bihi mansubun kadiram moom mooy nekk xaal kadiram moom mooy nekk xaal kon maf'ul mansubun alal xaal ngay wax laa xarfu nafyin wa jazmin tashrab fil mudaari majzumun bila naahiyatin wa alaamat jazmi sukun waaye wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayn ngay wax wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta almaa maf'ulun bihi mansubun kadiran mu nekk xaal ñetteel misaal bi mu ne laa talbasil sawba mumazzaqan laa talbasi sawba mumazzaqan boo koy firi mooy laa talbas mooy bul sol laa talbas bul sol yow mi may waxal bul sol as sawba yére mumazzaqan bu xotteeku laa talbasil sawba mumazzaqan laa talbas bul sol yow mi may waxal bul sol as sawba yére mumazzaqan bu xotteeku iraab bi tamit benn la laa xarfu nafyin wa jazmin la talbas la waroon nekk nag talbas nga daal di sukun siin bi talbas mais boo xoolee tamit fii dafa kasara siin bi parce que ñaari sukun ñoo fi tase
munoo wax laa talbas nga daal di sukun siin bi nga ne laa talbas ba pare nga ne as-sawba nga daal di sukunaat nga ne as-sawba loolu day diis munoo wax laa talbas as-sawba loolu day diis si làmmiñ ñaari sukun ñoom ñoo fa tase kon ñaari sukun bu ñu tasee dañuy jël sukun bu nekkoon si fi'lu bi mooy laa talbas ñu jël sukun bu nekk si siin bi ñu daal di koy def kasra nga ne laa talbasi gis nga laa talbasil sawba mumazzaqan loolu moom mooy sukun ñaari sukun bu ñu tasee loolu mooy seen atte moo tax boo ko irab laa xarfu nafyin wa jazmin talbas fil mudaari majzumun bi laa naahiyatun wala ma jazmi sukun waaye wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni def nañ ko kasra lu tax ñu def ko kasra parce que liltiqaa'i saakinayni ñaari sukun ñoom ñoo fi tase mooy laa talbas ak al sawba kon ñaari sukun ñooy buñ tasee dañuy jël sukun bu nekkoon si fi'lu bi bu nekk si fi'lul mudaari bi mooy siin bi ñu daal di koy def kasra ñu daal di kasra siin bi nga ne laa talbasi sawba kon wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni léegi ana fa'il bi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yow mi may waxal laa talbas bul sol yow laay waxal kon yow yaay fa'il bi kon wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta as-sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun mumazzaqan moom mooy nekk xaal mumazzaqan moom la ñuy wax xaal voilà kon lii lan lañ indi loon tey bu ñu ñëwaatee insha allahu rabbi ñu daal di ñëw nag si anwaa'ul xaal insha allahu rabbi ñu wax leen pàcci xaal ñaata la ak lan mooy indi xaal ak lan moo fan mooy dagan nga daal di def xaal ak fan moo dul dagan nga daal di def xaal ala kulli xaal bu ñu si ñëwee daal dinañ ko def nànk-nànk ñu ngeen mën kaa comprendre bu baax a baax kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh